bisimilah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba leen yoon ziar leen di leen jaajëfalaat baax a baax ci ànd bi ak safoo gi nga xam ne seen bii di canal Actu bu ko defee rek ñu di kaate yéen ci seen naafile yi bés bi ñu tolloon ci guddik ñaar fukkeel ga ak ñaar nag ku ca julli ñaari rakka bu ci nekk mu jàng ca Faatiha benn yoon teg ci sabbihi isma ñetti yoon teg ca inna anzalnaahu ñetti yoon ak lixlaas ñetti yoon ak falax ñetti yoon ak suuratu naas ñetti yoon ñu baamuwaat limu rakka yi ñaari rakka Faatiha benn yoon sabbihi isma ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon lixlaas ñetti yoon falax ñetti yoon suuratu naas ñetti yoon naafile googu nag Serigne Souhaïbou nee na ku ko def incha allah yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaari fukki dëkk yoo xam ne junniy kër dana ca nekk kër gu nekk junniy néeg dana ca nekk néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon te néeg bu ci ne junniy lal dana ca ne talal bu ci nekk ab soxna dana ca nekk muy naafile goo xam ne naafile gu am solo la kon loolu moo nekkoon naafile bis bi ak njariñam di leen joxaat di déggee ëllëg ci waxtu yi incha allah.